baax Issa Lay ak képp koo xam ne actuellement yaa ngi ñuy suivre en direct sur 313 digital moo xam ñu nekk ci réew mi wala ci bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax baax alors Daouda dañuy dooree li nga xam ne nag moo di ponk bu njëkk ak sortie bi nga xam ni Mansour Faye mi ngi ko doon def ginnaaw bu ñu ko bloqué fa li nga xam ne nag moo di ci AIBD dafa def benn texte si li nga xam ne nag moo di ci page Facebook am di ñu xamal ni nag démb dafa bëggoon dem amal li nga xam ne nag moo di le petit pèlerinage fa nga xam ni moo di ca mag waaye nag daanaka bi mu demee agent policier bi dafa ne ko carrément yow mi kat mënoo génn li nga xam ne nag moo di réew mi moom Mansour Faye daal di koy ñaawlu bu baax a baax alors lan mooy doon sa réaction par rapport ak introduction de sortie bi nga xam ni dal na ci ndodd Mansour Faye naka démb. Mansour Faye gis nañ ko mu def postam muy mettitlu ndaxte jàpp na ne fi ñu toll nii dafa bëggoon dem Jidda dem def ziaram bu ndaw ca Màkka ñëwaat dem waaye man maa ca teg ñëwaat sax ndax xaw ma woon ndax dina ñëwaat waaye ndax nee na ki nga xam ne daal mooy yor wàllum sécurité bi mu ñëwee nit yi di rang di dugg sécurité bi mu siggee xool jàkkaarloog Mansour mu ne ko kii kan la Sóora mu ne ko waaw mu ne ko xaaral Sóora ne ko lu xew ñu ne ko yow waroo génn réew mi Sóora jëlaat valisam woññeekuwaat delluwaat Saint-Louis mu ne am naa lu ma metti loolu lan moo tax bi ma tekkee sama masque ñëw takk der bi sigg xool ma ne kii kan a Sóora goro kan Macky Sall mbokki kan Marème Faye ndijaayu kan Amadou Sall ñu ne ko Mansour nee na moom li tax ñu tere ko mu génn loolu metti na ko loolu Ahmed Sylla avant tout man damaa jàpp ne Mansour daam gàllaaj bu mu doon testé bu nekkee ni sëriñ ba da koo joxoon ab meles wala ab patt pataaral na jàpp ne gàllaajam ba jàllul sëriñ bi nax na ko na wutiwaat beneen Ahmed ay waay Allah dafa lakkal mi na génn ci commentaire yi mu ne jëngi si la Mansour fan la jëm Mansour warul mën a dem ndaxte fii Ousmane Sonko néew na ko Mansour Faye mënoo dem mënoo ñu rëcc Mansour ay rapport dañ ko épinglé Mansour la ñu dénkoon wàllum ndox bi SDE nekk fi Suez nekk fi Mansour jàppale tubaab ya ñu gañe ci kaw ki nga xam ne moo di SDE en contrepartie Suez googee jëloon ay oto jàppale ko Mansour Faye ay oto mbalit te boo xoolee anim gi nga xam ne Suez noonu la gañee li nga xam ne moo ca marché ba jaarul yoon ñaareel Mansour Faye moo yoroon Covid-19 Mansour Faye lañ ñëwoon wuy jil of nag mu ne ko duma ko mës a dem wuy ji te ku ma wax wuy ji ko ma porté la li nga xam ne moo ca plainte kon Mansour warul mën a dem Saint-Louis Mansour xam na bu baax a baax la ko fay xaar ak anam gi nga xam ne noonu la yore woon foofee bu ñuy wax tey ci réew mi par rapport ak li nga xam ne moo di lay 700 milliards bi ñu waroon def ci wàllum assainissement yi ci jëm Mansour Faye da cee am part de responsabilité donc kii di goro Macky Sall di Mansour Faye mënul dem et Mansour Faye moom xam na ne bu baax a baax ne réew mi du génn def masque taxul mu génn takk perruque taxul mu génn def kagul taxul mu génn yàlla nag may nañu ba kookee nga xam ne moo di takk der ya ca ne dañ leen tegal ay photo ñii au delà si loolu lu tax Mansour Faye warul mën a génn réew mi si laa desee bokk ne am na fi ñoo xam ne bi ñu tàggoo dem gisuñu leen ñëwaatuñu léegi est-ce que Mansour boo ko bawee mu génn dina ñëw Mansour xam nga ne mu bàyyi fi meeram bii bàyyi fi njabootam gii moo koy gën a yomb mu ñëwaat kii di Mamour dem na ñëwul kii di Doudou Ka dem na ñëwagul
kii di Macky Sall dem na ñëwagul, kii di Mame Mbaye Niang dem na ñëwagul, léegi Mansour fan la jëm dem du toog fii. lii day wane ne kii di Mansour Faye mënul génn. loolu li muy wane mooy fi ñu toll ni nguur gi ñu ne am nañ benn vigilance maanaam fi ñu toll ni ñoo ngi saytu di xool ña romb moom ku rombul woon ba tey dootul rombati. léegi lu muy wane fi ñu toll ni nguur gi boo jaaree yoonu suuf si ñu bloqué la. nga jaar yoonu ndox si ñu bloqué la. nga ne da ngay jël jaww ji ñu bloqué la. beneen bi mooy fi nga xam ne député bii di Abdou Karim Sall jaar na ba dem màkk. fi ñu toll ni mayetuñu kenn nga demati màkk. loolu nag si la bu ma fi nit wax ay wax yi yoon. Mansour warul mën a génn réew mi. parce que moom sax mi ngi évoqué wàllu yoon di ñu xamal ni amul benn procédure judiciaire bu daal ci ndoddam. d'accord amul benn procédure. mais Mansour fi ñu toll nii gars yi yee ngi lëmbat ak i mbiram. amul procédure mais l'affaire des 1 000 milliards Covid 19. waaye dafa war a tax Mansour Faye war a bañ a génn. loolu mi ngi ci table yoon d'ailleurs. moo ngi ci table yoon. mais wax ji xam nga lan la. mën ngaa génn mais boo génnee est-ce que di nga ñëw. waaye sa goro moo génn ñëwul. say xarit génn ñëwuñu. léegi Mansour yow est-ce que boo génnee dina ñëw du ñëw. fi ñu toll nii li muy wane mooy l'état du Sénégal moo ngi ci am benn rigueur goo xam ne am na ca. boo ca weesoo par rapport ak ca Mansour kan moo ca wax. Marème Faye Sall. lu mu ca wax jigéenam. Marème Faye Sall nee na lii moom mbir bu acharnement la njëkkee woon ko ci Mansour daanaka ci yaayam noonu njëkkee te Mansour doo dem seeti yaayam ndax yaayam dafa tawat. d'accord léegi wax yi wuti na. waaw foofu moom. entre Marème Faye Sall ak Mansour Faye xamuñu ku cee wax dëgg. Mansour Faye dane màkk la jëm. màkk la jëm. mag ja génn di ko jooyloo ne ko Mansour sama yaay lay seet si. kon réeroo am na. donc loolu rek day wane ne. sécurité bi ñu jël ne Mansour toogal léegi fi ñu toll nii xamuñu fu mu jëm. loolu rek ñoom dimbali nañ jox nañ raison bi tax. sécurité bi ne Mansour ko da ngaa war a toog. laaloo Air Sénégal laaloo leneen Air France nga laal. Mansour foo jëm. beneen par rapport ak ci sortie Marème Faye Sall bi. nga mën see jànge leen si la. dafa am ay médias yu leen fi nekkaloon et les mêmes médias ñoo leen fi nekkal ba tey. Marème Faye Sall bi mu waree def génn def sorti fan la ko defee. mooy GFM la ko defee ba tey. groupe Futur Média. kon da ngay jàpp ne moyens yañ doon utiliser. pour def seeni tuuxu diwna wala pour désinformer wala pour manipuler les mêmes canaux la ñu nekk di utiliser. leneen li nga mën a jàppee ci sorti Marème Faye Sall bi. àdduna moom mbaxalu xeer njëkk sóor taxute njëkk a yàkkale. beneen bi nga sentir ne fi ñu toll nii sénégalais yi. les 54% am dañu ndam. tey bu ñu yeewoo rek mbégte la ñuy war a dund. parce que tiitaange changé na camp. nga ñëwaat ci beneen point. kii di Marème Faye Sall ne la sama yaay la ñu njëkk a teg li nga xam ne moo di pression. di ko woo. or tel n'est pas le cas. kii di yaayu Marème Faye Sall. ñoom famille boobee ñoom famille bi ca boppam. dañ doon utiliser seen yaay joojee def ay entreprise ak wala ay société prête-nom. mbirum Adama Faye lañ fi convoqué woon ki nga xam ne moo di seen yaay. parce que dañoo jàpp ne wala dañoo gis ne seen yaay ji xëyul gontul. am na ay société wala ay mbir ci réew mi yoo xam ne nee neen seen yaay ko moom looloo taxoon ñu woo ko. beneen. nga dégg ne ki nga xam ne moo di Marème Faye na Mansour ñëw. nañu dem maquette nañ ko maquette ñaari mën a am bu ñu joxee Macky comme garantie. ñu jox ko Mansour mu dem wala bu ñu joxee Macky teg ñu jox ko Mansour. teg la Mamour Dia wala Mame Mbaye Niang. waaw. bu bëggee Marème Faye Sall mën nañ ko jox Mansour wala mu jox ñu Amadou Sall teg ñu Mame Mbaye Niang ñu jox ko Mansour te ba tey moo ñuy teg essence bi moom foog mu am bu loolu bëggee mën nañ koo maqueter dem Colobane mën nañ koo jox Mansour mu jox ñu Macky Sall teg ñu Mamour Diallo wala mu jox ñu Amadou Sall teg ñu
Mame Mbaye Niang ñu jox ko ki nga xam ne moo di Mansour waaye jabar dem jëkkër dem goro dem te dina si Faye Sall moo fi nekkoon loolu au nom de quoi ca beneen nga déggi Marème Faye Sall ne la moo tax ñuy buntu xatal seen famille la moo tax ñuy tëj ki nga xam ne moo di Mansour Faye da leen bëgg humilier kii di Marème Faye Sall dañ leen bëgg humilier ma ne ko kii di Marème Faye Sall dama koy laaj ne Ousmane Sonko bi mu bëggee julli takk der yi ne ko doo julli ji Marème Faye Sall fan la nekkoon benn Marème Faye Sall laay laaj bi ñuy tëj Ousmane Sonko 55 jours ne ko doo génn doo dem Tabaski ji Ziguinchor Marème Faye Sall fan la nekkoon Marème Faye Sall laay laaj jabaru Ousmane Sonko yi bu ñu doon génn ñu leen di topp di xool seeni oto di wër di leen teg pression moom Marème fan la nekkoon mais Marème Faye Sall laay laaj mooy doomu Ousmane Sonko bi muy jàng ji Seydou Nourou Tall wala toll ci bac benn ñu teg ko pression di ko topp di ko palper di xool léppam ba xale bi ñu deful amul bac ñoom fan lañ nekkoon Marème Faye Sall moom lay laaj 50 personnes ñi dee ci réew mii bi leen jëkkëram di bokk ak nguuram ak gangam di leen rey fan la Marème nekkoon xale yi nga xam ne fi ñu toll nii am nañu ay laago ñu leen ko teg mooy nguuru jëkkëram googee moom Marème Faye Sall fan la nekkoon donc moom tey la mën a wax buntu xatal tey la mën a wax jaay doole tey la mën a wax li nga xam ne moo di injustice loolu lenn lay firndal ne mooy boo nekkee ca nguur yor ko anime gi nga ko war a yoree chacun à son tour c'est le coiffeur lii lu muy firndeel mooy Marème Faye Sall li mu génn di wax yépp ab tàppale la ca nekkee parce que yaay la mag la waaye Marème moom ni mu nekkee yaay nekk njaboot am góoram waaye fii ñaata nit ñootul gisati seeni doom abadan moom jigéen la waaye lan moo tax ay jabaru Ousmane Sonko biñ leen di buntu xatal moom fan la nekkoon Marème maanaam li nga si mën a jàppee tey mooy sénégalais yi moom am nañu ndam leneen si laa la nga ca mën a jàppee nga déglu kàddu Marème Faye Sall yi lu mu la wax mooy boobu ak tey kii di Mansour ñoo ngi jéem di wër ay mbiram gis ñu dara xam nga loolu lu muy firndeel mooy kii di Mansour justice moo ngi lijjanti ay mbiram maanaam tey propos wu Marème Faye Sall yi ma dégg sama xel day gën a dal ne kii nga xam ne moo di Mansour Faye xaw ma kan moom waaye xam na ne nag bu jëm seeraas la Mansour mënul dem fenn Mansour loxo ma ngi ci soos bi da cee tax te nag xel moo mënul xalaat yow Marème Faye Sall yow sa fondation ñu dissoudre ko sa jëkkër daw dem sa doom dem yow nga bëgg léegi yow sa rakk dem wala sa mbag xaw ma sa lan dem sa góor dem mënul dem lii si laa lu muy firndeel mooy nguur gi la leen ma ca romb dootu leen rombati tey nag Marème Faye Sall moo gën a yàpp lay sénégalais donc bu nekkee góoram dañ ko war a bàyyi mu dem bu nekkee ne góoram war ñu ko woo ci justice bu nekkee ne góoram kenn waru koo toppee dara bu nekkee ne yaayam kenn waru koo toppee dara mais kii di Amy Dia yaay la toppee ñu ko fi force spéciale mais ay doomam souffrir ñu fi yàgg lool ci kaso bi
mais Marème moom mii di wax moom mii bi Macky di jël di jàpp di tëj lu mu fi nekkee woon ndax teel te ñax la fi nekkoon ak fecc ak way met si laa tey na askan wi seen xel gën a dal am nañ benn ndam wala 1-1 la fi ñu toll nii famille Marème Faye Sall 1 Sénégal 1 égalisé nañ remontada moo des parce que bu nekkee ni ñun ñoo doon tiit tey ñoom ñoo dem ba tiit xam nga ne sénégalais yi def nañ benn pas mais si laa kii di Mansour xel mënul xalaat ba mu dem te mënul dem te mënul génn léegi nag lenn mën na nekk bu nekkee ne Marème Faye Sall bëgg na kii di Mansour Faye ñëw seet si yaayam à condition que nañu jox Macky Sall teg ñu Mamour Diallo wala au contraire nañu jox doomam Jadja Amadou Sall teg ñu Mamour Diallo ñu jox ko Mansour waaye jëkkër dem jabar dem jarbaat dem ndijaay dem loolu mënul ne Daouda ci mbir moomu damaa gis aussi réaction ki nga xam ne nag moo di Waly Diouf Bodian moom aussi seetlu doon à chaque fois genre actualité bu amee dina si joxe li nga xam ne nag moo di gis-gisam moom Waly Diouf Bodian mu ngi naan Mansour Faye place ronde avec un luxe de manipulation pour que ces déboires inévitables soient regardés comme relevant unique d'une cabale politique. Pour l'ensemble de son œuvre, il a un destin judiciaire connu et qu'il mesure pleinement malgré la bêtise qu'il affiche. Loolu nekk réaction ki nga xam nag moo di Waly Diouf Bodian par rapport ak introduction de sortie boo xam ni dal na ci ndoddu kii di Mansour Faye. Mansour Faye moom Waly Diouf Bodian jàpp ni si mbirub manipulation la nekk pour rek lu mën a bàyyi xel bêtises yi nga xam ni moom Mansour Faye def nag waaye aussi xam ni fii ak jëmmi jamono moom yoon dina daal di dal ci ndoddu ki nga xam ne nag moo di Mansour Faye. Effectivement. Il a parfaitement raison. si la dossier yi ma la wax fii si réew mi. dañ ne la mbirum Suez ak SDE bi ñuy xëccoo ku yor ndoxum Sénégal. Mansour Faye moo ko jël joxe ko ci li nga xam ne moo di Suez si anim gu jaar yoon. maanaam ay tubaab a yor suñu ndox da leen jàppale. ñu ne la affaire Covid 19 wóor nañu ne Mansour moo doon ànd ak Diop si jël ay oto mbalit def sa ceeb bi yóbbu ko ceeb ba kenn xamul fan la ne xaalis ba. ñu ne la de même que kooku moom la ñu waroon toppee ca wàllum assainissement transport waxi noppi et même Mansour Faye la mu def ca Saint-Louis lépp ne weng dañoo séddoo dëkk ba. et Mansour moom xam na ne yoon da koy teg loxo Mansour xam na ne moom du rëcc kii di doomu Mansour Faye ca boppam li mu yor. fu mu ko jëlee. ñu ngi koy tudd ci rapport scientifique aussi mais doomu Mansour nañ ñu wax. moom mi nga xam ne tubaab bi defaloon nañ ko fi reportage bëgg koo jaay comme benn héros. ak nag yi. mais kooku li mu yor fu mu ko jëlee. mais Mansour xam na ni de début à la fin lu mu doon xam nga lu muy firndeel. mooy Mansour Faye Macky Sall wala dañ koo protéger woon. te nguuru Abdoulaye Wade doomu Abdoulaye la ñu amoon. Mansour Faye lépp lu mu def fii lépp li mu fi def te yoon lijjantiwu ko. wala lépp lu ñu ko jox ndomba tànk benn compétence la sama mag dafa jonge et xam na ni si politique la day politique yi mbir mi fi ñu toll da koy politiser. dans peu de temps justice de lijjanti ay mbiram boo xoolee jamono gii Mansour moo raw perroquet heure bu xëyee bind day bind rek j'ai peur puis tiituma tiit naa tiituma Mansour li mu bëgg mooy fi ñu toll nii na def de telle sorte que dossier wam ñu bañ koo ñu bëgg ñu utiliser ko ci li nga xam ne moo di politique maanaam politique autant que ñu ko utiliser ci li nga xam ne moo di wàllum justice. moo tax nga gis ne Marème Faye depuis quand nga ko gëj a dégg. boo demee ba gis Marème Faye dugg te nag li ma ci gën a metti mooy même bu ñu jógee pouvoir dañu continuer di manipuler. ak ton bi mu waxee aussi. lan ngay jàpp mooy. Marème Faye Sall moo pire moo gën a raw Macky Sall. et loolu la muy wane mooy suñuy nguur.
wala suñuy njiit Afrique musiba yu ñu doon def seeni jabar dañ sa doon ànd. parce que anam gi nga déggee Marème Faye Sall mu wax. jàppal ne Marème moo raw Macky Sall ci wax lu dul dëgg ak tappale ak manipuler. maanaam démb bu ma dégloo Marème Faye Sall ba pare dama naan kon Macky Sall lépp lu mu doon def Marème da ko cee doon tàccu. naan ko fi nga nekk foofu baax. parce que même sortem bi da ngay seetlu ne Marème day manipuler. da ngay seetlu ne Marème lu mu wax du dëgg. da ngay seetlu ne Marème jël na dossier bi bu ko politiser. kon entre Marème Faye Sall ak Macky Sall amul différence. montre yu bon yi ñooy bokk heure. léegi nag mbir mi xam na ne dans peu de temps Marème dañuy lijjanti ay mbiram. mais li ci sénégalais yi gën a mën a jàppee mooy ngeen bàyyi xel ne média ya leen doon jàppale ñoo ngi continuer di leen jàppale ba tey. daaw dafa am ñuy def rapprochement introduction bu sortie bi ki nga xam moo di Mansour Faye ak Ousmane Sonko ban ko barricadé pendant 55 jours sans une décision de justice waaye aussi démb gis nga texte Mansour moom it nee na amul benn décision de justice boo xam ne dal na ci kawam est-ce que méngoo am na si ñaar ñi nga xam ne dañ leen daal di aaye nu génn réew mi. kii di Ousmane Sonko. 55 jours yi ñu koy tëj amul benn décision de justice. amul leen luy firndeel ne Ousmane Sonko dañ koo war a tëj 55 jours amul ci yoon. de pire que ñu tëj lee 55 jours nga julli ji ñëw. ñu ne da ngaa sàcc téléphone. xam nga yëpp Ousmane Sonko mënta weesu lool. Ousmane mooy sàcc téléphone. nga xam ne boo bëggoon société wu iPhone bi tey patriote yi ne ko ñu ne ko am. yaa moom société bi. nga jëlaat ko tëj ko kaso. ba pare nga door ko wutal ay charge l'affaire Ousmane Sonko politique la ak jaay doole ak injustice. ak loo xam ne sénégalais yi àndu ju ca woon. mais Mansour à part Marème ak Macky ak Amadou amul kenn kuy wax ne Mansour dafa war a génn. benn par rapport ak les sénégalais majorité bi dañ naan ko Mansour foo jëm toogal. bul dem. ñaar. bu Mansour génnoon dem sénégalais yi dinañ mer loolu ci nguur gi. beneen mooy naam amul dossier wu boo xam ne ci justice. amagul luy wane ne warul génn maanaam dañ ko war a bàyyi mu dem. mais Mansour dossier yi mu fi amee boo ko bàyyee mu dem mooy état boobu lajj na. est-ce que Mansour bu demee dina ñëw non. bu demee du ñëw. te Mansour dafa am lu mu war a rendre compte sénégalais yi. tey bu ñu toogee naan. léegi lan la dañ leen fay seen bor sax bu ñu xool wax yoon. ñoo fi tëj Ousmane Sonko jaarul yoon askan wi ànduñu ca. tey dañ ne leen bu leen génn ñu ne jaarul yoon askan wi ànd nañ ca kon kan moo nekk ca dëgg. c'est juste que pour wan la ne Mansour leen la bëgg def mooy daw. te warul daw nag na toog am si la Mansour dafa war a am lu ñu war a lijjanteeg moom. et moom xam na ne dañoo war a lijjanteeg moom et Mansour xam na ne du rëcc. c'est pourquoi mu bëgg a def le tout jël dossier bi def ko yëfu justice mais nag malheureusement même manipuler mënuñu ko. ñoom yàlla da leen na tollool mais bu ñu bëggee manipuler mënuñu ko ku góor ka ak lu jigéen ka la mu wax wote nañ te problème mu xel la famille bi amee. kii day wax jaari nii kii jaari ne Mansour amul warul dem fenn. tëj nañ fi ay doomi Sénégal lu jaarul yoon. Marème mosoo yëkkati sa kàddu wax. Ousmane tëj nañ ko 5 jours jaarul yoon mosoo wax. Marème rey nañ fi ay doom ay xale. ay doomu jàmbur Marème mosoo wax. Marème sa jëkkër def na du n'importe quoi ci réew mi mosoo wax. tey nag Marème génn ne d'accord bu nekkee sa frère mën nga koo défendre mais bu nekkee askanum lëmb buy dee wala di ñàkk seen bakkan mënoo ko défendre loolu nag li muy wane mooy ne justice def liggéeyam Mansour moom bu mu dem. et ensuite il paraît que tey dina génn def conférence de presse fi nga xam ne nag moo di siège bu APR alors yow it lan nga mën xaar ci sortie bi nga xam ni Mansour war na ko def naka tey si ngoon. Mansour day anticiper si la Mansour deful leneen lu dul anticiper.
Mansour xam na ne nag bu jëm seeraas la lenn lay wër fi ñu toll nii jël dossier am def ko defee dossier wu politique bu génnee lu muy wax. damaa dem taxaw garde bi xool ma xool ko. mu ne ma doo dem lu koy firndeel ñu ne ko ndigal la jot. ndigal des koy wéyee lu mu lay wax après lii la Mansour di wax xam nga lan la. Ousmane Sonko am na vidéo bu yàgg bu mu defoon te naan Mansour Faye. xam nga ne bis di nga ñëw doo dem. lu mu lay wax ne dossier bi dossier wu politique la leneen lu mu lay wax mooy fi ñu toll ni dañoo nekk di ko teg pression lu mu lay wax moo di fi ñu toll ni kat jàpp na ne fi ñu toll ni injustice la ñu nekk di ko teg. lu mu lay wax moo di fi ñu toll ni mbir mi commandum politique la leneen lam lay wax mooy nañu delloo xel ci yàlla. ñoom tey la ñu door a xam yàlla. lii mooy point yi la Mansour di wax maanaam de début à la fin lépp lu la Mansour di wax waxul dëgg. lépp lu mu lay wax manipuler ko tax di wax. xaw ma ku ñu xamul waaye Mansour moom yàllaa ko nattoone rapport moom da ko épinglé. xam nga ñeneen ñi mën nañ douter mais Mansour dañoo am argument bu leer. mbirum Covid 19 moo yoroon ceeb ba na mu joxe jaarul yoon. mbirum Suez moom it moo ngi fi Mansour moom xaw ma kan waaye moom mënul wax ba dossier nekk politique te beneen mooy mënul woo waa Saint-Louis ba ñu ànd ak moom parce que waa Saint-Louis ñoo ñëkk a génne si moom. léegi nag na xaar. dina day war de si côté am alors Daouda dañuy ñëw ci l'observateur lu mun a defee tey jii ba tey ñu des ci li nga xam ne nag moo di wàllub yoon l'observateur dafa